yéen moom c'est fini c'est fini c'est fini. plateau wax ci courant biñ leen jiñ ne moom ngeen doon sàcc mosu leen a def plateau wax ci impôt biñ ne leen moom ngeen amel sénégalais yi te Macky Sall fenkat bi ne da leen kaa mayoon mos ngeen a def plateau wax ci mais di ngeen jox taadaanteen kuñ naan Badara Gadiaga muy toog di dugg ci vie privée jàmbur après nag bu yoon dalee seen kaw ngeen ne en bi ñu am jëmale ko ca Futurs Médias ban dañoo am soxla ci yéen balee ni en waaye raade wee waay. Ce qui dérange on le sait c'est le groupe de manière générale parce que am na ñoo xamante ne doo jàpp ni rôle journaliste wala seen liggéey mooy waaw far wala nga xëy fii di leen xalamal donc fii nag yàlla sàkku fi nit koo xamante ñun dañuy xëy di tarbiyu nit wala di ko foo mën a doon nag ak foo mën a soqee ko parce que li tax nit ñi jàngi am seen i diplôme ñu jàngal leen aussi charte yi nga xamante ne moom moo tënku ci journalisme loolu bokk ci donc bu doon loolu la nit ñi dem jëndi carte membre benn parti ngir di adhéré ñun nag on a fait le choix de rester journaliste. mais Serif li nga wax kenn waxu la ko Serif li nga wax yaakaar naa Serif la tudd li nga wax sénégalais yi waxuñu la loolu sénégalais yi waxuñu groupe Futurs Médias ñu toog di xalamal président de la république wala ñuy xalamal le premier ministre Ousmane Sonko waxuñu leen ngeen di xalamal kii que ce soit bu leen xalamal kenn mais li ngeen di def nay transparent loolu lañ leen wax seen émission yi ngeen di def TFM nay transparent bu ngeen fa tegee nit tey mu xas doomu jàmbur suba war ngeen faa teg kiñ doon xas pour moom mu layal lañ ko doon wax démb Serif en bi sénégalais yi am ci yéen waa GFM yéen a ko yóbbee seen bopp parce que Serif bu leen fàtte ne yéen waa GFM yéen a fi tuumaal imam Alioune Badara Ndao terroriste jàpp imam Alioune Badara Ndao di chargé dossier am chaque jour ngeen def ko comme nuñ ko ci waxee seen solo yi ngeen def ko à la une di chargé ki nga xamante ni tey moom mooy imam Alioune Badara Ndao kii di le premier ministre Ousmane Sonko 2019 ngeen ko tuumaal yéen waa GFM ne daa jot ay financement xaw ma kiiling oleng xaw ma lan ak lan ba ñooñu société boobu ñoom seen jëmmi bopp ñoom ñu génn démentir leen waa GFM yéen waa GFM ne leen loolu ngeen wax du dëgg da ngeen di fen Serif bu leen fàttani ba fi Macky Sall nekkee di jàpp ay doomu aadama ci injustice di leen tëj ci kaso bi yéen waa GFM yéen képp koo xam ne xam naa ne yow Ousmane bëggu la rek bëggoo Ousmane man pare naa ci say mbir Afrique nag leeru ma mais Europe moom fii yéen c'est fini Afrique képp koo xam ne sax leer na ma ne man su ma la woowee yow nga d'accord ne da yow TFM dootul daw sa kër am nga fi 5000 képp koo xam ne mën nga ma assurer ne TFM pare nga ci am nga fi 5000 yow Europe moom waxatuñ wax ji campagne bi man maa koy def fii ci kàttanu sunu borom yéen moom c'est fini yéen pare ngeen parce que Ousmane moom xam ne man comme xam naa ne Ousmane bëggu leen man bëgguma leen leer na lu ma ci jëlee rek baax na mais bëgguma leen yéen te fépp fu ma jaar mu leer ma ne man kër gi ñu ngi leen di seetaan bàyyi naa kër googu man kër goo xam ne mënu ma ci ñoom dara dañ leen di seetaan yéen par force kër googu moom bàyyi naa ko dootuma fa añee jaaruma fa nuyuma waa kër ga yéen moom c'est fini. kaddu président Ousmane Sonko yi vraiment mu nekkoon loo xam ne nit ñi yàgg nañ di ko xaar muy waxtaan ak askanam waxtaan ak ñoom wax leen tolluwaayu parti bi ak tolluwaayu réew mi mais tey nag mu nekk benn discours boo xam ne bu particulier la ñu bëggoon koo jàngat nag ci ñetti tomb wala ba ñeent mooy première tomb bi da ngay jàpp ne am na benn ñagas wala loo xam ne malentendu la boo xam ne mun na nekk xëy na diggante moom ak président la wala leneen loo xam ne diggante moom ak ñenn ñoo xam ne ci waa parti bi la ci fu ñu war a jëm ak nu ñu war a doxale surtout lu jëm ci wàllu injustice yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci réew mi beneen côté bi tam mun nga koo jàngatee ne boo xoolee fan yi da ngay gis ne opposition bi comme commencé nañ jël benn allure bi bugg a jël yenn détails pour bugg koo xeexee yenn opposants yi nga xam ne sax ñemewuñu woon génn commencé nañoo am fit ton bi commencé génn ñenn ñi ñu leen di invité ci ay télévision ci àddina bi mu bugg a casser rythme boobu nga xam ne nit ñi dootuñ ci wax léegi boo seetloo depuis quelques minutes wax ji nekkatut ab opposition pouvoir mais entre pouvoir ak pouvoir maanaam entre président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko maanaam même bu nekkee discours bi am na loo xam ne xëy na ñun dañuy jàpp ne malentendu la mais am na benn côté boo xam ne dañuy jàpp ne bu état bi gagné na ci dara maanaam nu mu ci gagné dara mooy opposition bi kenn waxatu ci ñoom instant nii boobu léegi ci lu ñuy wax mooy entre Sonko Diomaye loolu nag ku dul analyser Ousmane Sonko fu mu jaar ak stratégie yu mu teg ba ñu yegg si ci nguur gi bu defee lu mel nii
hypothèse la rek nag bu defee lu mel ni waru laa bett pour éclipse waa opposition bi éclipse waa société civile parce que instant yi ñoom moom kenn waxatu ci ñoom ñëpp ci lu ñuy wax mooy crise entre Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye te loolu yaakaar naa nekkul loo xam ne luy yomb la. beneen mbir bi mooy lu mu jàngat bu am solo bu wax mooy ne boo amee sa programme jaay ko Sénégalais yi ba yegg si ci pouvoir vraiment waratoo xaar ci ñeneen yi nga xam ne bu seen maanaam bu seen yéene motoon yow doo yegg si fi nga nekk tey maanaam da nga war a assumer sa responsabilité doxal réew mi loolu c'est important loolu nit ñi yàgg nañ di ko wax maanaam au lieu ñu nekk fii di layam yi di xëcc ñi di woo ñi parce que da nga gagné bu leer Sénégalais yi dañ lay xaar pour nga gouverner kon jarut ngay toog di xaar wala jubale looy jubale Sénégalais yi kay jubale nañ maanaam yow am nga 54% gouverner ñi nga xam ne tey def nañ lu dul yoon sàcc àll réew mi teg leen ci yoon nga continuer mais pas ay nekk fii naan jubale Sénégalais juboo nañ fii amul benn crise bu fi am comme ni nga ko waxee loolu moom parfaitement dañ ciy ànd ak moom en 100%. waaw asalaamaaleykum sama gars yi bëggoon def benn vidéo bu ndaw rek ci discours le président Ousmane Sonko di wax ni li mu wax ñun bi ñu ko déggee maanaam suñu xol dafa tàng sax mais en 2024 ak li patriotes yi daj lépp bi ñu falu et c'est pas normal dans ce pays ñuy saaga Ousmane Sonko toog ci ay télé ay xale yu ndaw di ko saaga laa ñoo xam ne tekkiwul dara ci réew mi di ko saaga ay cadre Pastef di ci neutre wax na ko ay cadre Pastef di dem ci télé yoo xam ne nii chaque jour ñu saaga Ousmane Sonko di yor seen convention di ko jox télé yooyu noonu ñu ciy teg bët mais soo gisee patriote yi yëpp naan Waly Diouf Bodian ministre de la justice mais dañoo gis Waly taxawaay bi mu taxaw Waly du nangu Ousmane Sonko ñu laal ko virgule te taxawaay boobu la ñëpp war a taxaw parce que affaire du kenn de Ousmane Sonko kese la wax na ko ñoom ñëpp kenn mënu cee dajale ñaari nit mais am na cadre passé yoo xam ne gis sax tegatuñu leen bët sax mais activité parti bi ñu bari dañ ko zëlee dañ ko tegee nee te xamuñ ne tey par exemple parti Pastef mooy cëslaay bi dama ni am na loo xam ne waruñ ko nangu gis nga allié yi nekk ci Diomaye président da nga ciy gis ñoo xam ne seen intérêt képp moo leen bàyyi ci parti bi ay Cheikh Omar Diagne kese lañ mais naka lañu mën a comprendre par exemple ay militants wu Abdourahmane Diouf di soutenir Badara Gadiaga en public et que di ko tweet ñëpp di ci teg seen bët mais loolu ça doit arrêter dafa war a jeex ñuy licencier ay cadre Pastef laa wax ci ñoo xamante ni dañ doon dénoncer kese mais am na loo xamante ni dafa war a jeex seetaan bi dafa ëpp président wax na ko seetaan bi ëpp na ci cadre Pastef yi am na ñoo xam ne kenn gisatu leen tweet sax man gëj naa gis tweetu Birame Souleye Diop di wax ci Ousmane wala di wax ci parti bi man loolu kenn xamul kañ laa ko gëj a teg bët mais loolu dafa war a jeex ñi ngay gis Waly Diouf Bodian ngay gis Fadilou Keita El Malick Waly Diouf Bodian Fadilou Keita El Malick mais loolu dafa war a jeex te tey xolu patriote yi dañoo tàng mais parfois da ngay gis ay patriotes yoo xamante nii sax di défendre Ousmane Sonko man dama leen di xool dama naan leen ñii suñu moytu seen bopp dina dugg kaso par exemple ay lam ñu dara su ma koy seetaan muy wax dama naan kii dina mës a dugg kaso te responsabilité bu muy jël fayeekuwul deful dara ay cadre Pastef ñoo ko waroon a jël défendre projet bi parce que ñii seen yitte yëpp éloigné Ousmane Sonko kese la ak jaxase ko le président mais wax dëgg am na loo xam ne nii ministre bi dafa seetaan te maa ngi gis canaux yi ñuy jéem a dugal ministre bi di ko wax naan ay meloo woon nii duñ la def loolu lii wala defal na ankay Ousmane c'est le chef de l'administration na jël ay responsabilités su président jëlul ay responsabilités moom ñi mu jiite na jël ay responsabilités te wax naa ko léegi parti bi coalition bi laa lay Diomaye président dafa am ay alliés yu nekk yoo xamante ni seen parti ñu ngi wëyal seeni mouvement seen parti ay Cheikh Omar Diagne kese lan dañuy xaar ñu arrêté leen rek ñu songu gouvernement mais naka ngay nekkee allié bokk ci coalition di liggéeyal réew mi say militant di soutenir Badara Gadiaga maanaam kontaan ci saaga yin saaga Ousmane Sonko mais c'est très grave et que am na loo xam ne dafa war a jeex
wasalaam big up gaay